Khelcom audiovisuel. Khelcom. ñuy jëf-jëf yoo xam ni mala yi sax jëfatuñ ko. déedéet. dara yu si waxoon wax bu rëy newoon na démb amuñu woon liberté. déedéet. mu ne tey jii nag dañu ñàkk mbëggeel amour la ñu manqué fi ñu toll parce que ku am amour doo def lenn ba ci yàgg suba nag ñàkk ragal naa ñu ñàkk nit yi tey jii nag fii la ñu toll li doomu aadama yi di def njaaxal yeeg njanaaw yi defatuñ ko. déedéet. kon xalaat daaru dunya daaru ñëw kaw a ji daaru ñëw kaw a ji jamono bu may tëdd damay tiit billaahi wallaahi wa taalaahi xam nga lu tax may tiit amuma certitude ni dina yeewu tax sang bi laajoon na saaba yi ne leen yéen dee dina leen bett am ñu ne ko sang bi dee man du ma dee du ma bett lan mooy sa secret mu ne man bu ma tëddee dama yaakaar ni man dama yaakaar ni du ma yeewu man yow dee dina la bett am ku ne ko sang bi man bu ma sëggee di julli bu ma rukkooyee pour man yaakaar naa du ma siggi mu ne ko yow dee dina la bett am koo xamante ni daf ka ni bu ma nokkee benn nokk amaan na du ñaaw na ko yow dee dina la bom xoolal ñoom ñëpp ñu jàlle ay waay yaa Abdallah wuyal tur bi yow jaamu yàlla bi wax yi ni loi bu bokkaal yàlla kenn la yàlla moo tax nga ni laa ilaha illallah jalla jalaaluhu laa ilaha illallah jalla jalaaluhu wal mulku wa lahul hamdu wa azza kamaaluhu laa ilaha illallah nekkee ci yow da lay sóob soppi la ba nga xam ni yow ab jaamu yàlla loolu ni saa xel bi yëpp dënn mu ngi dinaa ko yow nga ni damaa yow ku am xel doo bokkaale yàlla te boo nee laa ilaaha illallah dugal ca keneen rek bokkaale nga ne yaa xam ne wala déet
amul fi waaye ñun yàlla na waxtaan tey de sax yàlla na waxtaan ku jël sa mbir jox ko yàlla pour yàlla may nga jox ko keneen mu seetaan la bugal mais ñun bu ñu gëmoon lii doon sonn bàyyi ma ne bu ñu gëmoon lii dañu sonn jalousie du am iñaan du am yàqalante du am noonoo du am ñàkk gëm dogal yàlla moo war a nooy nga ni wari ci baam bi waaw man mu daamu borom nga ni li war ci jàmm mooy lan li war ci jàmm bi mooy lan mooy mu daamu borom lan moo ci toog inna batsha rabbika la shadid ummatuna toroxluna ay Yàlla baal ma man am na kenn ku dul yow yërëm ma baal am na ci ñoo xam ne pour ñoom ñu nga àjjana ay man dama jàppale maam Ibrahima Xalilullahi waaye moo naan yàlla boo ma yërëmul rek safara laa jëm dama jàppale Seydina Yuusuf gis ngeen ceeb ba mu am moo naan yàlla nguur gi ma yor yaa ma ko jox waaye boo ma baalul rek musiba am ci gën ñëpp nga xam ne caabi àjjana ci loxoom la lay xoolal mën a toog ak saaba yi naan amul kenn ci ñun koo xam ne sa jëf dina la yóbbu àjjana saaba ya naan kan ba ci yow ñu ba ci man lu dul yàlla yërëm ma wambatuna toroxluna ay Yàlla baal ma man ma kenn ku dul yow yërëm ma baal ma gaa yu baax yi sëñ Adi gis ngeen ñun ñëpp dañu xam ni soxna si yow yi may rey ñun ñëpp dañoo xam ni suñuy mbir ci loxo Yàlla la ñun ñëpp da nga xam ni li gën a cher ci ñun mooy suñu ruu ci loxoom la ne keneen yoroo nañ ci bàyyi xel tricher nag tricher su fekkee ni ci àdduna la am ci àdduna la am ci examen bi waaw parce que examen bi yëpp di tricher parce que koo xamante ni danga war a julli tuddoo julli yaa ngi tricher koo xam ni dana war a wor doo waroo yaa ngi tricher koo xam ne azaka la war te génn woo ko yaa ngi tricher koo xam ne yaa ngi wax lu dëgg yaa ngi tricher koo xam ne yaa ngi jaxe sa ay nit yaa ngi tricher koo xam ne dangay jëw yaa ngi tricher koo xam ni yaa ngi boo fekkee ni examen adduna bi
dañ fi nekk di tricher dañuy bàyyi xel ni àllaaxira incha allah parce que li gën a cher ci yow mooy sa baay sa yaay say doom waaye xoolal pour nga xam ne tricher amu fa yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi lu tax li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi nga dem sa baay ngay daw di daw sa yaay di daw sa doom jooju li muy teg li muy tricher amul foofu gars yi nañu dëgg fii ci àdduna ndax mu jar ñu jot àllaaxira ayyuha l-ikhwatu fillah maa ngi lay dénk looy ut ci àdduna nan ko ute sa ngor ute que sa ngor nit warul accepté ñu koy yàq defaral sa comportement fii ñu ñëw ñaari tànk lañ fi am benn tànk bi Sénégal la benn bi fii la bi nekk Sénégal mooy suñuy valeur suñuy valeur yow luñ la xamewul woon Sénégal ngay ñëw fi soppee ana personnalité bi ana valeur yi xanaa xamul loolu suñu valeur yi ñettaa ko mën a yàq kat yëpp ci ñett yooyu la ñuy jaar mooy ci la ñuy jaar pour yàq suñu valeur bu njëkk bi mooy suñu doom yi suñuy doom xale yii xool leen liberté bi ñu def ci ñoom bàyyi amul ci kàddu pour yar ko c'est-à-dire ba pare bu fekkee ni ci suñu réew mi ki war a yare bu yarewul nan lay yare koo xamante ni yow ñu élèves yi ngay jàngal respecté wu la te ñii tey ñoo war a yor réew fu mu jëm tey jii nag bu ngeen seetloo xale yi liberté bi ñu am man day dunde nañ ko ci jafe-jafe bàyyi ko yar doomam bàyyi ko yar doomam laa wax te bàyyi ko kenn gënu ko ci bàyyi waaye tubaab yi xoolal dañu ñëw nangu doom ja yemuñu ci benn doom ñaari doom ja pendant 2 ans ñu nekk ci léegi may wax ñun dañ ko dund pendant 2 ans ñu nekk ci yaay ja di jooy nelawatul sama téléphone du fay en réalité lay wax xale ba bi ñu ko nangoo fa muy dund luxe ba fa ne lañ ko doon buur na bëtam ba gisatul bàyyam gisatul yaay parce que xam nga lu ko waral ñun suñuy valeur la ñu defal léegi te bokku ñoom ñi tay xale boobu ña muy fréquente jikko ji muy jël ci yow boo mooy doon nga ñàkk sa doom mbokk yi tëdd yi nañu bàyyi xel suñu doom yi gis nga nañu leen nàmpal ci li ñu gëm am day gaañ leen nàmpal ci li ñu gëm beneen bi ci daal mooy ci valeur yi pour ñu jaar ci yàq ko mooy suñuy jigéen dañuy dem ba gëmloo jigéen ñii ne leen yéen a góor ñi yéen a yem du dëgg te bu leen ko nangu parce que climat sëy bi kër gi yéen a ko yor kenn terew la ñu liggéey waaye ak lu mën a xew pour am complexe ci defar sa kër bu jëkkër wàccee bu ñëwee na xelal daal taxaw ko te loo ñemewul def Sénégal bu ko def fii ko def fii bokkuñu c'est ça góor dina jël Sénégal ndax bëggee la joxe def ci yow lu bari ñëw fii ngeen nar a tànqaloo ndax alalu àdduna dara jàpp mbokk yi sëy bi nañ ko defar nañu toppatoo borom kër yi waaye borom kër yi nañu am yërmande ci jigéen ñi nañu am yërmande ndax ñaar mooy dëgëral sëy ma wax ma
ki ngay nekkal soo ko bëggee yéen ma ni mooy tax say ba dem ndax kii man mooy mënati soo demee ba mën a toog yéen ma ne mooy taxaw sa ci kër bu ñu la te mën di ñàkk mën di léeg-léeg financièrement la mooy doo am loo joxe wala doo nga dem feebar dugg la ba la waroon jàllal ba doo ko maal su boobaa ay waay ngor na fi ne ngor su ko defee nag li ñu nuy gëmloo bu dëgg ci jigéen ñi la ñuy jaar pour yàq suñuy valeur te yéen xam ngeen ne sunu mag ña nii ñuy dundatee dundee ñu ko woon ku bëgg am na doom ju la noppal na nga sellal sa sëy aywa lu ñaara doom ñetteel bi nag kilifa diine kilifa moom ci la gaa yi jaar pour yàq bu ñu demee ba kilifa amatul baat rek àdduna tukki wax leen seet leen rek te loolu lañ gaa yi gëm la bul ko nangul ma jox la benn exemple sama wax ma ngi jeex ma jox la benn exemple yàlla yërëm balaa di ngay ci tuum ku yàlla yërëm seetlu leen bi mu génnee àdduna coow la bari yéen leen koy denc may la duñ ko denc fii benn kàddu sauver situation bi muy kàddu seen mu dox mu baax bi kàddu googu tax stabilité am nan la ñuy def ba sàmm kàddu gi ko yor kàddu ba gaa yi responsabilité yi bokkul nanu warmal suñuy kilifa nanu warmal suñuy kilifa kalamul awliyaa la soxlam li am na ni ana moom Sëriñ Tuuba moo ni mooy tu leen gaa yi baax yi mu ne man de sax man comprendre ma de waaw la wax nee na ko lu tax mu ne ndax ñoom taxal naay la man ñëw sëriñ bi ñëwal alors bu ma ko toppee fu muy yóbbu bu baax gaa yu baax yi man daal tiis na man daal dina ma tiis lool yàlla defal la xéwal yi mu la defal nga kat yi mooy yàlla may nga jëlee kàddu ndaata noonu ki nga war kaa di jaamu su ko neexee mu rëy la kenn mënu ko liggéey këram fi mu saako sëriñ si ñëw di ko diingat libaas yaa ngi am ay bët te am nañu ko ñàkk yaa ngi dégg te am nañu ko ñàkk yaa ngi am tànk te am nañu ko ñàkk yaa ngi am xel te am nañu ko ñàkk xoolal te am nga yi la yàlla defal ay waay ko ci mooy kon ko yàlla may nga jëlee kàddu ndaata noonu ki nga war kaa di jaamu yàlla su ko neexee mu rëy la kenn mënu ko liggéey këram fi mu saako sëriñ si ñëw di ko diingat libaas jërëjëf laay gars yi beneen conseil bu ma lay jox di ko jox sama bopp ay waaye dañoo jëflante bu rafet ci suñu diggante ku fi xew ku ne ci xew yi nga jëm ah du benn ku fi xew ku ne ci xew yi nga jëm lenn rek moo dul xew yi mooy mbaax du mos a xew kon nag dañu jëflante lu baax parce que xoolal jaam yàlla lañu alors ragalal yàlla ci sa liggéey ragalal yàlla yeneen te nee na juif yi su ngeen leen tooñee mu ne bu yombal yàlla may doon seen avocat may doon seen avocat kon noonu ragal yàlla ci jaami yàlla yi ak couleur bu nit mën a am nañu gëm ni jaamu yàlla la nañu respecté suñu bopp ci ñoom man ni ma tiisee lu ngeen dugg ay tubaab ñoo lay moytu am na ñoo xam ne tubaab du lay moytu dégg parce que seen comportement moo tax
dañu nite tubaab yi sax dañu lay bëgg taf ci seen bopp ak melokaan bu ñu mën a mel ay nit ñu respecté suñu bopp ba xam ni jaam yëpp jaam yi yàlla ñu beneen conseiller bi ma lay jox waxoon naka ci ba muy ubbi ne la contrôler say wax du lu la neex wax contrôler say jëf du lu la neex def te li gën a yéem yor kii nga xamante ni mën na tas àdduna dugg ci sa biir néeg lu la neex wax ba mu war a mën a yëngal àdduna nañ ko contrôler d'accord ndax baal ngeen gaa yu baax yi beneen conseil ba tey man daal du ma dëñ mu ci ne caravane mu gaa yu baax yi départ na mën nga jëm àjjana gaa yi bu mu fu bàyyi fi bàyyi nañ ci langaam nañu fexe ba dugg ci caravane boobu moo wóor gis nga waxoon naa la sànq xam nga ndax bàyyi nga ci xel ba ngay ubbi ca ka demoon ci géej gi xam nga sax loo ci xalaat waaye xam naa ne yaa ngi ci doon xalaat waaye nee na daal dina la ko wax dina la wax kees ga li muy tekki mooy xeer ya yam doon sànni ah ndekete jamaa la xam nga xeer yi lan la mooy ay atom la doon sànni d'accord ñun ñëpp ñu ngi négligé suñuy naan xoolal sa nokki sax bu ko koy ndax yàlla wal asri la wax inna l-insaana lafii xusr day giñ te xoolal waa gi waaw xasam la parce que yàlla lu mu wax dëgg la mais lu waral muy giñ loolu mooy yëpp lu waral muy giñ wal asr xoolal inna tawkiid la adawaatu tawkiid day dëgëral yàlla dafay jëfandikoo wal asr waaw ba pare muy waawul xasam ba pare ñoo la asri maa ngi giñ ci temps ne inna di dëgëral giñ nga laam nga la fii laamu taw ci day dëgëral ba tey xoolal ñeenti mbir mi foofu ba pare ne fii xosrin ne yéen a ngi ci perte diw mu ngi ci biir néeg bi ak diw mu ngi ci kaw bokkul xam nga ala ak fii bokkul ala ak fii mooy yaa ngi ci biir bu dee la fii xosrin mooy mbon ak perte da la wër ci côté ci kaw ci suuf nga yor càmmoñ kanam ginnaaw moo tax mu ne fii la fii xosrin waaye ki nekk ci njub nag mu nga naan bu lekk ala bu dem ni ba bii ala bu dem kooku moom njub daka taawu mu nga jëm kaw kon nu ñuy def ba mucc beneen yoon laa la koy wax ndax boo ma ci duggee rek des ci ndax illa lladiina aamanu dafa xool wala mina saalihaat dafa xool wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri xool kon gaa yu baax yi yaa ngi sànni say at ko doon sànni xeer yi ay atam la doon sànni léegi nag bi mu sànni atam yooyu nag léegi ci lu doy la ko doon def léegi nag son ba taxoon muy mbég di jël xëy rek di sànni mooy mataaul xayaati dunya di bànneexu àdduna bi ñu doon son bi la mu doon dégg mu neex ci xolam mooy yi ñu nekk te du ci dara du ci dëkk mataaul xayaati dunya lan moo des guddi gi lëndëmaa yi guddi gi xam nga lu muy tëgg moo di ne sàggan gi ñu nekkee iqtaraba linnaas xisaabuhum wa hum fii xaflatin mu'ridun bis bi ñuy dee mu ngi gën a jege ñu ngi gën a sàggan rek annaasu niyaamun fa izaa maatuu intabahu ñun ñu ngi nelaw kañ la ñu yow mooy bu ñu deewee kon guddi gi loolu rek lay tekki waaye jant bi xam nga lan lay tekki mooy dëgg daal di xool bi jant bi génnee rek ngay soog a réaliser ne ci caaxaan nga nekkoon léegi dee taxaw na nga naan yaa laytanii kuntu turaaban mbokk yi li may laaj tey lenn la nit ku ne da nga war a am référence waaye ñun lu tax sunu mag ñu baax sunu maam yi lu tax ñun problème yi ñuy dund ñoom daal ñu ko gën jarul nag. lu tax sang bi. ceeb bi ma jóg jarul nag faa ndox jënd laaj lan moo tax ñun problème
dund suñuy maam mag ñàkk Sénégal dunduñu ko woon sama tontu lii la dañu dëppoo woon ci ñaar yooyu nag laa lay dégg ñu ñant rek ñaar ku bëgg a mucc fi mag ñi tegoon seen tànk teg xam nga ñaar yi lan mooy mosu ñoo bokkaale yàlla dañu doon wéetal yàlla muy benn ñaareel ba bëgg Rasulullah xaaral xoolal dama laaj sama benn xarit ne ko yàlla bëgg la ak yow nga bëgg ko bëggal mu ne ma bëgg yàlla mu gën sa ceex ñaar mu bëgg yàlla ma ne tey su ma ne ka yonent bi bëgg la ak yow nga bëgg ko bëggal mu ne yonent bi bëgg moom mu gën ma ne ñaar yëpp zéro la nekk boo ñu noonu xam nga lu am solo ñu ne ñaan yàlla bëgg yàlla bu la bëggee rek la bëgg xam nga bu la bëggee day def ci yow tawfiix mooy da ngay sawar ci jaamu yàlla doo ko bokkaale waaye yonent bi nag xoolal yow nga bëgg ko moo gën mu bëgg la ndax koo bëgg ku ne da ngay toppandoo ci sama mbër yi gars yi leen faam la muy doxee la muy doxee ah. waaye bu nabi la Haashimi ma ñëw. ndax yéen a may dégg dama ne mag ñi ñaar lañu sukkandiku woon ba tax ñun problème yii ñuy dund ñoom dunduñu ko bu njëkk bi mooy tawhiid benn bëgg Rasulullah xam nga loolu foo koy xamee bàyyi xam nga foo koy xamee yaa ngi koy xam ci seen mazaamir mooy ci seen zikkariya ma wax la benn rabbi karim Rabbi Karim boo nee laa ilaaha illallaah dugal ca keneen rek bokkaale nga ne yaa xam lépp. yaa xam lépp lu lislaam ku ne fekk jaam bi xam lu xel doo ko bokkaale
bañalante du am noonoo du am ñàkk gëm dogalu yàlla moo waral noonoo yi nga ni war ci jaam bi waaw mooy mu jaam boromam sellal jaamu ga mu raw fa boromam nga ni li war ci jaam bi mooy la li war ci jaam bi mooy la mooy mu jaam boromam sellal jaamu ga mu raw fa boromam lan moo ci topp kilifa moom ci la gaa yi jaar pour yàq bu ñu demee ba kilifa amatul baat rek àdduna tukki leen seet leen rek te loolu la gaa yi gëm lu ko bul ka nangul ma jox la benn exemple sama waxtu moo ngi jeex kat ma jox la benn exemple yàlla yërëm Alaaji Mbay ci Cuun ku yàlla yërëm seetlu leen bi mu génnee àdduna coow la bari na yi lañ koy denc ñu ne duñ ko denc fii benn kàddu sauvé situation bi muy kàddu sëñ mu doxal mu baax ni kàddu googu tax stabilité am nan la ñuy def ba sàmm kàddu bi ko yor kàddu ga gaa yi responsabilité yi bokkul nanu warmal suñuy kilifa nanu warmal suñuy kilifa kalaamul awliyaa la soxam li am na ni ana wumu Sëriñ Tuuba moo ni moytu leen gaa yu baax yi man de sax man comprendre ma leen loolu la wax ñu ne ko lu tax mu ne ndax ñoom taman maay man man ñëw sëriñ bi ñëwal alors moo ko toppee fu ma yóbbu du baax gaa yu baax yi ndax tiis na ndax dina ma tiis lool yàlla defal la xéewal yi mu la defal nga kat yi mooy yàlla may nga di lekk dunda kanoo ki nga war kaa di jaamu su ko neexee mu rey la kenn manu ko na ngeen gërëm ki nu sàkkoo sëriñ si ñëw di ko dinga libaas yaa ngi am day bët te am na ñu ko ñàkk yaa ngi dégg te am na ñu ko ñàkk yaa ngi am tànk te am na ñu ko ñàkk yaa ngi am xel te am na ñu ko ñàkk xoolal teranga yi la yàlla defal ay waay ko ci mooy kon ko yàlla may nga di lekk du laata moo ki nga war kaa di jaam yàlla bu ko neexee mu rey la kenn ñu ngeen gërëm ki nu saako sëriñ si ñëw di ko diina li baase jërëjëf laay gaay beneen conseil bu ma lay jox di ko jox sama bopp waaye nañu jëflante bu rafet suñu diggante bu fi xew ku ne ci xew bi nga jëm du mel ku fi xew ku ne ci xew bi nga jëm lenn rek moo dul xew yi mooy baax mu sa xew kon nag nañu jëflante lu baax parce que xoolal jaam yi jaami yàlla lañu ragalal yàlla ci sa liggéey ragalal yàlla yeneen te nee na juif yi su ngeen leen tooñee mu ne bu yombal xiyaamee may doon seen avocat may doon seen avocat kon noonu ragal yàlla ci jaam
bu nit mën a am nañu gëm ni jaamu yàlla la nañu respecté suñu bopp ci yoon. ni ma tiisee nga jub ay tubaab ñu lay moytu mais ñoo xam ne tubaab du leen moytu déet parce que seen comportement moo tax dañu nite tubaab yi sax dañu leen bëgg taf ci seen bopp ak melokaan wu ñu mën a mel ay nañu respecté suñu bopp ba xam ni jaam yëpp jaam yàlla ñu beneen conseiller bi ma lay jox waxoon naa ko ca muy ubbi ne la contrôler say wax du lu la neex wax contrôler say jëf du lu la neex def te li gën a yéem yor ki nga xamante ni mën na tas àdduna dugg ci sa biir néeg lu la neex wax ba mu war a mën a yëngal àdduna nañ ko contrôler d'accord. Khelcom audiovisuel. Khelcom